أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Sëriñ Abdou ñu ngi lay ziyaar di la jaal sa mbokk mu baax mi fi bàyyi ko yow ak mbooleem sa mbokk yu baax yi ci groupe bi ñii di ay rakkam ñii di ay mbokkam ñii di ay ak njabootam di wax ni dañuy wax rek ni wa inna ala firaqika ya Cheikh Moustapha la mahzunun tàqalikoo giñ tàqalikoo yow day jàq nañ ci lool tiit nañ ci lool waaye li ñuy jàq-jàq ak a tiit nag yow xam nañ ni jàqoo tiitoo ndax waajoon nga ko ndax la sa boroom wax ni la yéen ñi waxoon ni yàllaay suñu boroom te tegu ci ak njub bu leen tiit mukk bu ngeen fi bàyyi ko ci li ngeen fi wan ginnaaw ndax seenu njaboot dinaa ci teg loxo waaye bu leen tiit fa ngeen jëm ndax man danaa leen teg loxo allaa xawfun alayhim mooy la ngeen bàyyi ginnaaw bu leen ci tiit wala hum yaxzanoon waaye la ngeen jëm tamit bu leen ci yàq kon ñun ñii mu tàqalikoo ñoo tiit ñoo yàq ndax yàlla daf ñoo tëkku woon ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla bu joxee di xam-xam ba terale ko du ko génnewaat ci ab dënnam ngir mer gu mere nit ñi waaye da ko fiy jëlee ngir mer gu mere nit ñi bu ko fi jëlee nag ñu dem ba kenn desatu fi ku xam su boobaa ñu laaj ñi xamut ñu ubbee réeralaate kon loolu moo tax ñun ñoo jàq waaye moom jàqut ñun ñoo tiit waaye moom du tiit ndax ka muy fekk nee na ko moom man day nuzulan min ghafurir rahim li ma leen defal lépp xam leen ni dara lu metti jógee ci man ndax kuy jégale la te kuy bàyyi la te ku bëri yërmande la du tiit ndax fekki na sëriñam bu baax ba sëriñam boobee nga xam ne ni mën na fii mën na fee du tiit ndax sëriñam bu baax ba dana koy jébbal yonente bu baax ba sallallahu alayhi wa sallam te kooku kuñ ko jébbal doo tiit mukk waaye ñun ñoo tiit ñoo yàq ndax suñu borom moo ñu tëkku ci lii nee na woon tamit na'til arda nanqusuha min atrafiha Ibnu Abbas nee na loola mooy mawtul ulama faatu borom xam-xam yi kon lislaam moo ñàkk diine moo ñàkk waaye tarixa bi moo ñàkk waaye taalibe yi ñoo ñàkk waaye yéen ñii di ay mbokk bi yéen a ñàkk waaye ñun ñii tamit di ay doomam ak njabootam ñoo ñàkk ponk boo xam te ni ponk bu lislaam la bu rëy ponk bu diine la bu rëy ponk bu lislaam la ndax lislaam dara ëpp ci solo xam-xam shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist kon xam-xam moo ñàkk diine moo ñàkk waaye lislaam moo ñàkk waaye tarixa muridiya moo ñàkk gi nag fi mu misaaloo dëgg-dëgg mooy danañ wéet ci ku ñuy jàngal xam-xam waaye danañ wéet ci ku ñuy wax dëgg wala yaxaafu fihi lawmata laa'im te du ci ragal mukk koy yedd du ci ragal buur du ci ragal kenn donte loolu bari na fi lool waaye moom kenn la woon ci ñoom kon nag Cheikh Moustapha al Karim yàlla na la yàlla teeru yàlla na la yàlla jéggal yàlla na yàlla ful say jëf
yàlla boole ci ñi nga xam te nii yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat ndeem sax am ngay sayyi'aat. kon nag ñun ñii ñàkk ñoo war def tadarruux ci suñ borom mu dimbali ñu tin ñu ci suñ kilifa yu baax yi fi nekk ñi fi des mu bàyyil ñu leen fi dool ñu yàgg fi lool ñu bàyyil ñu leen fi ñu yàgg fi lool te wér ndax ab gunge la ci ñun comme li ma ko waxee woon sànq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni yàlla bu bëggee duma nit ñi ba bëgg leen def dara du jël xam-xam ci dënni boroom xam-xam yi waaye dafay jëlee boroom xam-xam yi su leen fi jëlee nag ñu dem ba kenn desatu fi ko xam suñ boroom daal di am pexe doomu aadama yi nag ndax la mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko duma mukk li fekk yaa ngi seen biir te xam ngeen ne al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoo doon yonente yi kon li fekk boroom xam-xam yaa ngi fi kon yàlla du ñu duma waaye bu ñuy dem rek kon am na lu ñu war a tiidloo ñun kon wa inna ala firaqika la mahzunun yàq nañ tiit nañ ci sa dem gi yàlla taxawu fa nga jëm yàlla boo fa gis loo ragal yàlla boo fa gis looy tiitloo te rafet nañ ci njort lool it ndax sa jëf ju rafet ndax sa dëggu ndax sa mbaax ndax sa xam-xam ndax sa fit te loolu rek la sëriñ bi bëggoon ci njabootam loolu rek la sëriñ bi bëggoon ci taalibeem loolu rek tamit la sëriñ bi bëggoon ci léppam yàlla suturaal na la ci sa dund suturaal la ci sa jóge fi suturaal na sa dund ndax sa dund gépp xam-xam la ak diine te kenn xamul la dara suturaal na tamit ci sa jóge fi ndax sa jóge fi lépp sutura la bañ jébbal la sa borom jébbal goo xam te ni denc bi mel na noo xam te ni mën naa ni denc yi weesu yépp bii gisuma bu ko ci gën a xumb kon nag Cheikh Abdou Samad ñu ngi lay jaal di la ziyaar sa mbokk mu baax moomu di ko ziyaar mbooleem ay rakam ak i magam di ko ziyaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa waaye ñu ngi koy ziyaar di ko jaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi koy ziyaar di ko jaal borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla bu sañoon àddina jakk doonte moo ko def mi du jakk te lay jagal àddina bokk na ci ay borom xam-xam yu dëgg yu baax yuy leeral diine te kii ci la bokkoon Cheikh Moustapha mi kon ñu ngi koy jaar suñu borom waaye yàlla ñu ngi lay xamal ni duñ wax lu dut lu la gërëm loo ci ñàkk gi ñu ñàkk dañuy wax rek ni wa inna ala firaqika la mahzunun wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh